أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك صلاة وسلاما وبركة تكون بها هذه الوصية مباركة في الدارين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم sëriñ bi qaala lahu allahumma axtaar lahu bi mu musuloo ci seytaane ni mu ko baaxoo andee tudd na turu sunu boroom ngir tàmbali julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama julli goo xam ne ñaan na mu nekk luy barkeel dénkaane bii ci àdduna ak àllaaxira door a tuddaat turu yàlla tabaraka wa taala door a wax lii wallahu alam wasaytukum maan li wajhi rabbina an tatlubu ilman yajurru xasana wa an tudiimu amalan qad yuslixu maa taaddubi fa daaka alfaraxu wala tuxaalitu alladi laa yajlubu ila althalathati fa haadihi tulubu wajtanibu alxarama walmakruha walshubaha alladi turi makruha walaazimu almubaaxa fi alashyaa'i wajtanibu jawaalib alfaxshaa'i wa maana haadihi alabyaati alxamsa أن ناظمها وصى من تعلقوا به لوجه الله تعالى الكريم أن يطلب العلم الذي يجر عالمه إلى العمل الصالح وأن يديموا عملا صالحا مع التأدب فإن هذه الأشياء هي الفلاح وأنه نهاهم عن مخالطة من لا يطلب هذه الثلاثة وأن يطلبوا هذه الثلاثة وأن يجتنبوا الحرام والمكروه والشبهة فإن هذه الثلاثة تري من لازمها شيئا يكرهه في نفسه ولا يفارقه ما لم يفارقها وأن يلازموا المباح في كل شيء وأن يجتنبوا ما يجلب الفحشاء sëriñ bi qaala lahu llahu maxtaar lahu nee na juróomi bayit yi moo di damay digal ci àdduna damay digal ñi aju ci man ngir jëm yàlla tabaaraka wa taala ñuy sàkku xam-xam bu leen di jëme ci def lu baax lu yiw tey saxal jëf ji yiw ak teggiin ñett yi ñoo di ak texe ba tey maa ngi leen di tere ngeen di jaxasoo koo xam ne du leen jëmale ci ñett yi maa ngi leen di digal ngeen di sàkku ñett yi tey moytu lu xaraam ak lu ñu sib ak lu lënt ndax ñett yi ñoo leen di taqoo ndax ñett yi ku leen di taqoo dañ lay won ci sa bopp loo xam ne du la neex loo xam ne day sax li fekk bàyyi woo leen maa ngi leen di digal ngeen di taqoog lu dagan ci lépp dee leen moytu lépp luy indi ñaawteef wallahu alam wa qaddimu tawbata min maasi fa man yatub tahira daxtisaasi wa kullu man yusiru fi lqabaixi fa innahu yuhliku bilfadaixi wa waxidu rabbal waral majida yaqud lakum maan rida wajuda wa asbitu risalata almushafai alayhi xayru salawati lanfai fa kullu man waxada rabbahu wajad ridan wajudan yakfiyaani man jaxad wa man yuxib almuntaqa xayra alwara xubban yazidu bilmuraadi zafira wa maana hadihi alabyaati sitta أن الناظم أمر من تعلقوا به بالتوبة النصوح إلى الله تبارك وتعالى من جملة المعاصي فإن كل من تاب إلى الله توبة نصوحا طهره الله تعالى حال كونه من الخاص وعلمهم بأن كل من أصر في السيئات ولم يتب فإنه يهلك مع الفضيحة وأمر كل واحد بأن يوحد الله تبارك وتعالى توحيدا ينال به رضاه وجوده
wa amarahum bi an yuqirru bi anna sayyidana muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallam wa barak rasulullahi taala wa allamahum bi anna kulla man la yushriku bi rabbihi shay'an wajada ridan wa juudan minhu taala yakfiyaanihi kulla mushrikin qabla an yatawajjaha ilayhi wa allamahum anna kulla man ahabba rasulallahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak xubban zaidan fa innahu yadfaru bi kulli ma araada min allahi taala bi jaahi rasulihi alayhi wa alihi wa sahbihi assalaatu wassalaam. sëriñ bi qaala lahu llahu maxtaar lahu nee na maanaam juróom-benn bayit yi moo di maa ngi leen di digal yéen ñi aju ci man ngeen di tuub gu sellu jëm ci yàlla sunu borom ci mboolem bàkkaar yi. képp ku tuub gu sell ngir yàlla tabaaraka wa taala yàlla laabal ko boole ko ci borom jegle yi. képp ku tuubul sax ci ñaawteef yi dana alku ànd ak gàcca. maa ngi leen di digal ngeen di wéetal yàlla tabaaraka wa taala wéetal gu leen di may ngërëmam ak i mayam. maa ngi leen di digal ngeen saxal ne yonente bi muhammad sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak yàlla moo ko yónni. képp ku dul bokkaale yàlla tabaaraka wa taala dana am ngërëmam ak i mayam. dana mucc ci képp kuy bokkaale bala moo jublu ci moom. képp ku sopp yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak sopp bu wér bu jéggi dayoo dana am li mu bëgg lépp ci daraje yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak wallahu alam. falaazimu abdan ala ilahi yadullukum fa daaka fadlullahi wala tujaalisu allazi ala siwah yadullukum fa daaka abdun li hawaa. wa maana haadayni albaytayn anna annazima amara man taallaqu bihi bi an yujaalisu kulla abdin yadulluhum ala allahi taala xaytu wajaduuhu fa inna mujaalasata man yadullu ala allahi taala fadlullahi yutihi man yashaa wa annahu nahaahum an mujaalasati man yadulluhum ala siwa allahi taala fa innahu yadullu ala hawaahu alladi huwa maabuduhu wal iyaadu billahi taala laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. sëriñ bi qaala lahu llaahu maxtaar loo nee na maanaam ñaari bayit yi moo di maa ngi digal képp ku aju ci man ngay toog ak ku lay tegtal yàlla tabaaraka wa taala boo ko amee. ndax toog ak ku lay tegtal yàlla tabaaraka wa taala ngëneelul yàlla la tabaaraka wa taala moo koy jox ku ko neex. maa ngi leen di tere ngeen di toog ak ku leen di tegtal lu dul yàlla tabaaraka wa taala ndax bànneexam ba muy jaamu la leen di tegtal yàlla na ko yàlla musal. amunu pexe amunu kàttan yàlla tabaaraka wa taala moo am pexe moo am kàttan moo kawe moo mag. xëtu téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-benn diwaan jazaa'i shakuuril atuuf wallahu alam. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wasiyatun naafi'a mubaaraka yanfa'u man qabilaha min almuminina walmuminat walmuslimina walmuslimat bi idnillahi tabaraka wa taala tubli ilahika bila tawaani bila taxaasudin wala udwaani wa hadha albaytu fihi amrun bi ashyaa imtisaalu kulli shay'in minha min mujibaati duxuli aljannati allati wa'ida almuttaquun wa hiya tawbatu nasuux wa hiya annadamu ala ma faata min aldunubi wa suui aadaabi wa taajiluha wa huwa alxuruju min almadmumaat fawran bi gayri taxiir wa adamu taxaasudu walxasadu tamanni zawali nicmatin an almunami alayhi musliman aw muslima wa anna xubbu misliha duna zawaliha an almunami alayhi falaysa bi xasad wa adamu alcudwaani wa huwa gulm famtasil ayuha almuridu hadihi alawaamir kullaha tahtadi insha allahu taala. sëriñ bi qaala lahu allahu maxtaar lahu bi mu tàmbalee ci turu yàlla tabaraka wa taala julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na lii ab dénkaan na bu am njëriñ tabarkeel dana jëriñ bépp jullit bu ko nangoo moo xam góor la wala jigéen ci ndigalul yàlla tabaraka wa taala. bay yi am na yu bëri yu ma la ciy digal yoo xam ne def leen dana waral tàbbi àjjana jooje sunu borom dig ñu ko ragal. la ci njëkk moo di tuub gu sell te moo di bàyyi mbooleem bàkkaar yi ak ayib yi ci lu gaaw ànd ak rëccu lépp loo mas a amal ci ñoom wala ñaawi teggin. maa ngi lay digal ngay bañ a iñaane kenn
te moo di sa mbokkum jullit mu góor wala mu jigéen am ak xéewal nga bëgg moo tàqalikoog moom. bu fekkee da ngaa bëgg lu mel noona waaye bëggoo mu tàqalikoog moom loolu du iñaan maa ngi lay digal ngay moytu ak tooñ lii ma lay digal topp ko yow murit bi kon da nga gindiku bu neexee yàlla tabaraka wa taala wallahu alam wa laazimi zikra bila israari wala gufulin taxlu bil asraari wa alam bi anna zikra quutul qalbi ama alxufulu fa huwa baabu salbi wa haadaani albaytaan fiha al amru bi dikri llahi tabaraka wa taala wa bi tarki al israari ala damb wa huwa almuqaamu fihi bila iqlaacin wa bi tarki alguful wa fi lbayt alawal taalimun bi anna mulazamata zikri bila israari zunubi wa bila guful tuuti kasiran min alula wa min alasrar wa fi lbayt althani taalimun bi anna dikra allahi tabaraka wa taala quutu alqalb wa anna algufula huwa baabu silaami nicmatillahi tabaraka wa taala an alabdi alghafil walciyaadu billahi taala allahuma bixaq wajhi llahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina muhammad wa alihi wa sahbihi waqfina kulla ma lam tuhibbahu lana qabla tawajjuhina ilayhi wa qabla tawajjuhi ilayna amin ya rabbal alamin sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaar loo nee na maa ngi lay digal ngay tudd yàlla tabaraka wa taala tey bañ a sàggan tey bañ a nuur ci bàkkaar yi boo dee taqoo zikar tey bañ a sàggan bañ a nuur ci bàkkaar yi da nga kawe lool te da nga ami mbóot zikar mooy dund xol sàggan mooy waral demu xel yi yàlla nañ ci yàlla tabaraka wa taala musal sunu borom ci xàq sa jëm mujj tedd ja yàlla nga nu dolli yàlla na nga dolli yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam wa baraka tedd nga ak wóolu te barkeel ku moo ko ñañam ak i saxaabaam te fegal nu lépp loo bëggul ci nun bala moo jublu ci nun ak bala moo jublu ci moom amin ya rabbal alamin wallahu alam kon ñamalal foofu subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin yàlla na suñu borom may ak dégg ak topp bi jaay Seex Xaadim